مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم تحسيم بالسنة يقودنا للجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سبيلنا wali barke borom Taif. Bokk yi jàkkaarloo ak ñun asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi ziyaare bokk yi jàkkaarloo ak ñun te jiital ci ziyaar bi nag Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañ mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp yoon nuyoo bi ñu koy tekki loxol sunu sëriñ sunu yaakaari teeg ëllëg sunu buntu ki Serigne Touba muy Serigne Khadim Mbacké ci bis bi nga xamante ne dafa am cosaan la ko dala ci Serigne Cheikh ba ci Serigne Mbacké ba tey jii yàlla defal mu nekk ci ay loxoom nu ngi ñaan yàlla na ko àggalee fu mu bëgg Mbacké te fu gestoo gis nu sunu borom mën na ko yàlla na ko def wa ma zalika ala bi aziz. tey nag nu fas yéene andi leen lenn ci ay waxtaan yoo xam ne maag équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndal muy Rasoul ak Serigne Salihu fas yéene dugg ci biir bokk yi ndax yàlla dafa def Serigne Khadim bi sunu buntu ci Serigne bi waaye yàlla boole ko ak ay bokki boppam loo xam ne yàlla mayoom Serigne Touba maamam rafatale na ko Serigne Khadim ci ay mbokkam ndax Serigne Touba dafa woote ay mbokkam bàyyi bokk deret ga ñu àndoon ak moom jaay ko loolee jébbalu ci moom. kon la yàlla dimbalee woon Cheikhul Khadim ci ay bokkam dimbalee na ko Serigne Khadim sunu sang bi ci ay bokkam ndax fii nu toog mooy ndéegum ndeyam di njabootuk yaa mbenda incha allah dana feeñ ci biir waxtaan yi ndax nit nag boo koy laaj da nga koy laaj ay mbokkam ndax loo xam-xam demb ma demb gën laa xam demb kon moo tax tey ñu andi waxtaan yi ngir gën a xamale bokki taalibe yi ñu topp ak bokki Serigne Khadim waaye itam ni bokki Serigne Khadim jaayi seenu bokk deret ak moom ñëw jox ko seen bopp muy seen buntu Serigne Touba incha allah li nga xam ne dana feeñ tuuti ci biir waxtaan yi. Mame Birame Ndiaye di doomu Nguy Fama Ndiaye Nguy Fama Ndiaye ak Mbaba Ndiaye mbokk ndey ak baay soxna Njóoba mi wayjur bu jigéenu Sëñ Khadim topp si Nguy Fama. man bi ma juddoo dafa ñëwoon Kaolack foofu sama yaay ngi Kaolack mu ñëwoon vacances wax ak sama yaay kaf ak moom ne ko danga ma koy jox sama yaay ne ko booy dem dama la koy jox nga yóbbaale ñu foog ni wax noonu la rek mu dëggal bi mu waree ñibbisi ñu ne ko dafa tuuti doo ko mën a yóbbu feragul mu ne bu ma yóbbuwul du ñibbi toog fa ba at boobu njàngam xaw na yàqu sax mën naa wax ne année boobu pratiquement jàngam yàqu na ndax lan bi ñuy demee ba xam ne kii kafatul ñu may feral par force jox ma ko mu indi ma boobu temps presque école dem na waa Louga bi ñu gisee mu demoon vacances yi ci magam dafa presque ay 8 mois ñëw indi xale bu ndaw dañ ne woon moo ma jur man tam xaw ma kenn xaw ma sama yaay xaw ma kenn moom laa gis moom laa xam pour man mooy sama yaay mère Ndioba il a fallu que peut-être bi ma demee école ba gis peut-être nom du père nom de la mère affaire boobu après c'est la soog a comprendre que moom juruma sama yaay bi ma koy gis wala di xam ne kii mooy sama yaay boobu presque am naa ay 8 ans 9 ans seen wayjur bu góor sama mbay ma koddu génn àdduna ñoom ñu ñëw si dëj bi ma dem école wàcc école ñëw fekk leen ñu toog ma nuyoo dem ufu si moom parce que moom laa xam musul nangu ma dem fenn vacances sax duma fa dem lépp lu ma mës a bëgg si àddina dama koy am lu jigéen am benn dama koy am ñaar lépp loo mës a bëgg dama koy am kër ga sax pour ñu togg fa dara may wax li ñuy togg bu ma waxee li ñuy togg buñ ko kenn ñemewul bañ ko togg donc bi ma wàccee ñëw nuyu leen ñoom ñëpp ñu ngi toog nuyu sama yaay tëb daal dem si moom mu ne ma doon nuyu sa yaay ma ne sama yaay ban ma ne sa yaay diw comme nee na ma sa yaay diw rek
ma ni duma ko nuyu. loolu dem na ba nga xam ne pour ma xamante ak sama yaay tuuti sax dañuy bàyyi ba guddi su ma nelawee ñu tëral ma si moom. su ma yeewoo gis ni yóbbu nañ ma foofa dinaa indi histoire si kër ga bañ delawaat ma. donc moo tax sëñ Xaadim dafa naan man may taawu mère Ndioba loolu lay wax toujours xale yi moom lay wax ñoom soxna moom lay wax ñoom sukkay na ñoom maam Fati dafa naan man may taawu mère Ndioba donc bu ma ko nee sama sëriñ bu njëkk sax nanguwul woon ma koy sujootal wala dara maa ko forcé xamal ko ne ko nag comme ne ko bàyyi waxee rek parce que suñu Xaadim day suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa te bu ñëpp mënee jaay seen jureel jënde taalibe ci moom lañ ko gis ci koom muy nekk xale ba ni muy màggee ba ni muy muskalaf ñun ak moom nit ki da nga gis ci moom jikko yoo xam ne ah boo gisee sa rakk nga def ko sëriñ gis mu dëddu àdduna mosoo ko gis ci caaxaan mosoo ko gis ci lu dul noonu mosoo ko gis mu yenu àdduna loolu jikko boobu boo ko gisee ci moom am na loo xam ne daf lay doy waaw parce que nit ki kat bu la gënul bëgg lu neex gënu la bëgg ñam bu neex gënu la bëgg mbubb bu rafet mosoo ko gis ci caaxaan mosoo ko dégg mu wax loo xam ne du noonu topp ci loo xam Sëñ Xaadim demoon na ba nga xam ne ñaari bis lay lekk ci at bi muy tabaski ak korite sëñ Mbàkke ko ci génne moo ko génne ci loolu mais toll woon na jamono yoo xam ne ñaari bis yooyu lay lekk ci at bi day woor année bi yëpp ba mu des jour it maanaam jour korite ak jour tabaski loolu sëriñ moo ko ci génne donc ñun loolu daf ñuy doy ak jamono ni mu demee ak ni àdduna bi demee léegi ak li ñuy gis bu la yàlla joxee lu mel noonu danga koy fonk moo tax ñu fonk ko mu doylu nag ci lépp doy na ci lépp mu am acte boo xam ne gis nga bi ñuy inauguré juma Taïf événement bi magoon na ñëpp ñëwoon nañu mais keroog bi mu ñëwee fekk ñu jeexe woon ndigal buñ ko gàttandoo bu ñëwee nañ ko yóbbu palais dafa ne du dem palais lu mu fay wut néegu baara moo ko gënoon jege foofu lañ dugg toog baara bég si lool waaw bég si lool waaw daal di wàcc fa mu toog nangatul sax benn taalibe jox ko ziyaar wala dara lépp ku ñëw mën la Sëñ Xaadim sama kilifa ngi ne bi dem jumaa ji jotee ñu dem di ko jëli pour nu yóbbu xam nga dañu amoon place pour ñu leen aménager ci biir bi ñu gaa yi jël see ba ñu génn mu ne lal leen ci biti ci ñit ñi fi ñu yemoon noonu mu ne lal leen ci naaj bi ñu ne ko sëñ bi lii du fi am nee nañu ngeen yegg ci biir seen kii mu ne fii laay jullee du ma jéggi ñi mukk naan maa ngi dem jullee ci biir ñu lal julli foofu ci naaj bi bi ñu jullee ba pare mu ne chauffeur bi taalal oto bi naanu fa ndox lekku fa woo ko ñu yóbbu ci ñoom soxna su koy na pour ñoon nañ dem añi foofu moom moo wàññeeku ñibbi xoola màggal kër sëriñ loolu lay daal fa lay màggal adem bu nekk ñun ñëpp foofu la ñuy dem ci moom ndax lan kóllëre la ñu nekkoon ba ñuy nekk tout tànk demandoo daara kóllëre boobu mu amoon ak moom bu màggal jotee du dal kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bi mais ci kër foofu la daan wàcc loolu la continuer ba jamono biñ toll ni kon nag bu fekkee da ngay seet ko gore da ngay seet ko am kóllëre da ngay seet ko nitee ku jara jàpp ak jamono ni mu demee boo gisee Sëñ Xaadim jarul ngay dem fenn. jërëjëf mbokk yi loolu la ñu leen andi leen foofu ci commission communication jëlee leen ko ci dox bi nga xam ne ñu ngi koy dox dugg ci mbokk yi kon nag fii ñu ngi ci kër maam Gallo Fall Pulo waaye itam ñu ngi ci kër yaa maam Mbenda kër maam Mbabba
bokk lépp ak soxna Njóoba nit nag buñ ne baax na dañ ne mbaa mbokk yaa ko wax waaye bokk yu baax kon bu leen teggi seen baram noo ngi doxantu incha allahu jóge nañu kër maam Mbaba noo ngi doxantuwaat incha allahu jëm ci ay bokki boppam ñu andi seen ay témoignage ci sunu jëmm ji tëdd yi nga xam ne dañu ñaan rek yàlla yàggal na ko fi ndax bu fi yàggee rek lépp lu ñu bëgg dana yomb wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة